ba xam nga yàlla du junju tere. dëgg la dak moom ab fayda boobu am na ko moom. waaw moom day faram-fàcce tere noonu la ko waxee waxad fassala lakum ma harrama aleykum faram-fàcceel na leen li mu xaraamal ci yéen. mu ngi nekk ci surat 6 ay 119. te yow saari moom boo ci wax rek da ngay xacc ñaata numéro la. waaw non xam nga yi dañ koy yàgg wax rek du dara. Cheikh Mbacke ne yow am nga may yàlla nag de. ah non lii dañ ci yàgg rek du nekk lu compliqué de. mais ay cat yi gëm nga ko yow gëm nga cat am na. non man gëwuma cat gëmoon naa ko nag waaye gëwuma ko. gëmoon naa ko. ma wax la benn affaire bu doy waar est-ce que xam nga ne am na ay jamono. daaw ma naan ndox nii simple. loo daan naan. maam chaque alxamis dama daan bind saafara boo xam ne dama ko daan def ci biteel di naan ñu ne pour cat la chaque alxamis ma bind ko. ah. waaw man alxuraan bi mu leeree ci man laa tey dama daan takk ay gàllaaj nii takk ay ndombaak yooyu yëpp dama ko doon def waaye boobu laa ko ba. ndeysaan uyul kii moom am na naxar nag kii moom. waaw bi moom bu ne duma ko teg waaye bii foog ma teg ko uyul waa ji may déglul émotion bi muy àndal ak insister ba muy insister ci laajam bi. d'accord. waaw asalaamaaleykum Cheikh bi moom dama la ngi lay siyaare bu wér alhamdulilah man question bi ma lay laaj pour maanaam sëñ bi moom mooy comme ça ne tey jii yow nga am sa soxna par exemple man sama soxna man dama amoon soxna mais aw maa moom benn problème aw maa moom benn jafe-jafe mais papam moom moo ko jël carrément nee na tas sëy bi si far force jël ko mayaat ko keneen parce que nee na man taxuma woon mu may ma jabar sama bàjjan moo taxoon ma may ma jabar comme que sama bàjjan dee na moom day nanguwaat doomam xale bi nanguwul woon man tamit nanguwuma woon léegi nag loolu topp nañ ci ay ñaari at mënuñ ci dara man ma mujj bàyyi xale bi nag amaan na jëkkër yaakaar naa ba dem sëywaat feneen ndax sëywaat boobu noonu mu dem sëywaat fu feneen sa man fasiwuma ko ndax boobu noonu wér la wala wérut. non loolu papa ji amu ci benn droit sëy ñaar ñi ko séq la maanaam papa ji amul droit di tas seenub sëy rawatina di wax ne sax dama laa mayoon ngir diw yow moom ba mayee la ca pare de comme moom day maye kay xam damay wax ne maa maye kii nu mu tudd maa koo xam ne kay maye moom ca boppam sëy wut léegi maanaam papa ji loolu mu def loolu nekkul lu mu war a def amul benn droit bu ko may loolu du diine loolu du dara loolu mu def noonu fasewoo sa jabar lu mën a xew sa jabar la ba tey keneen ku ko takk it na xam ne jabaru jàmbur la takk rek loolu kese la. yow di ngay julli àjjuma. man julli ma àjjuma wax naa la ko keroog. maanaam ay xutba yeeg julli àjjuma yi yow doo ko def loolu amul ci diine. non.